asalaamaaleykum wa rahmatullah suñ mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suñ mbokki donga tarbiya yi Serigne Saliou yoroon ak mbokki soppee Serigne Saliou yi comme ni leen ko baaxoo defalee rek seen site bii di Khelcom Net comme ni leen ko waxee woon léegi si tool yi biñ ñëwee dañoo jaaroon si jëwriñ Serigne Khalil Lo moom mi nga xamante ni taarixu barab bi xam na si lu bëree bëri barab bi nag mooy Lagane comme niñ ko waxee woon sànq si yi nga xamante ni moom lañ jotoon a jël si tool yi mu mel ni biñ ñëwee boo na nag ndaw lu sawar ndaw loolu mooy ki doon wax Sëñ Fallou Ñaan wan nañu tool yi gis nañ liggéey bi macha allah mucc na si ayib lool mu mel ni biñ ñëwaatee nag ñi ngi egsiwaat fii fekk ko fii si biir kees gi nga xamante ni lenn la si kees yi nga xamante ni sëriñ bi daan na faral di toog te Sëñ Seex bu ñëwee miin nañ ko fi bokk na si kees yi nga xamante ni bu gan yi ñëwee fi la ñuy xaar ba sëñ bi tëjji mu mel ni Sëñ Xalil tey jii waa Khelcom Darou Manane ñoo agsiwaatoon fii rek te ànd ak seen site bi ñuy wax Khelcom Net ngir gën a yaatal liggéey bi ndax day mel ni Lagane kat daa nekk barab boo xamante ni si déggin daa mel ni lu xaw a mel ni lu féete ginnaaw Khelcom ndax day mel ni day bokk daara soow yi waaye dégg nañ fi ay kéemtaan yoo xamante nii daal ak ni gën maanaam sëriñ bi ni mu bëggee woon Lagane ak Sëñ Seex moom it niñ gisee mu taaralaat barab bi lool ba boo xoolee jumaa ji mu def si bunt bi ku ne xam na ni moom day mel lu fi mënut woon ñàkk la lépp lu mu fi def rek boo xoolee da nga naan lii mënu fi woon a ñàkk ñu bëggoon a xam si taarixu barab bi ak tamit njariñ li ñi nga xamante ne dañ fiy ñëw ñu sàkku nan la ñuy def ba jariñu si njariñ loolu kon Sëñ Xalil bisimilah si kàddu gi auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki taalibe yëpp rawatina dongay tarbiye yi ak soppey Serigne Saliou noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di nuyu itam képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu wala ngay gisu image di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di jaajëfal bu baax it nag te di leen dalal ci seen barabu bopp bi di sunu barab di barabu sëriñ bi noo ngi leen fii dalal jàmm bu baax te di leen wax ne ahlan wa sahlan xam naa barab bi bala ñoo dugg ci liggéey bi nu sant yàlla bu baax ci lim nu xéewale Serigne Saliou waaye itam sant Serigne Saliou bu baax it ci lim ñu baaxee ci barab bi ndax barab bi barabu barke la barke fi indi ay jëmm barke it moo tax ñu sos ko waaye li ci doon barke dëgg-dëgg mooy barab bi tabbi na ci noppub Serigne Touba Serigne Touba it wëlbatiku ràññeewaat barab boobee lii may bëgg a nettali Serigne Saliou moom ko nettali moom ci jëmmam ci barab bi daa am bis ma xëyee fii ba ma demee bañ ko siyaaree ba noppi mu ne ma ana gone ya ma ne ko ña nga fa mu ne gone yi de ni ma leen nammee fi mu ne te jaar ci yooni suuf yi ba ñëw seen daara yooyu de def ma të lool daan ne ci njëlbeen dox ci tali moo gënoon na di ci sama yaram waaye léegi day mel ne dox ci tali bi dem Khelcom moo gën a woyof ci man may ñëw ci daara yooyu daan ne ma ba sàllaaw daara yooyu de am naa sax lu ma ci doon xalaat waxuma nag lam doon xalaat lu mu doon bi mu waxee loolu daan ne tekk ba yàgg mu ne ma yow yaa nga Lagane teem yaa nga Ndoka man ko man ne maa nga Lagane mu ne ma Lagane de lii may xalaat defaguma ko waaye su ma ko doon def Lagane moom du ca bokk ne ma Lagane suuf sa dama koy barkeloo ma sëriñ bi dafa waxoon mag ñi ne bu ngeen dee sañ ci bu leen ma féete penku da ngeen may féete sow wala wetuk ndeyjoor gi wala wetuk càmmoñ gi daan ne ma gis nga ñu bari ci mag ñi ci sow bi lañ jëmoon muy sëñ Mandumbe ñoom ak ñu bari ci mag ñi daan ne ma gis nga maam Thierno ni mu ko sancale ci wetuk càmmoñ gi Daarul Muxti ne ma sëñ Issa daf ko yebaloon ci wetuk ndeyjoor gi ne ko demal seeti barab boo mën a liggéey te jaamoo fa yàlla nee na sëñ Issa jaar ci wetu ndeyjoor gi ci boori yi dem na fi barab yu bari nag moom sëñ Issa sëriñ bi bay nettali nee na ba mu delloo di nettali sëriñ bi aw yoonam ne ko barab boobu nga ma doon wax kat dem naa ci barab sàngam di tudd barab yam jaar bu waxee rek si mbir sëriñ bi nee na sëñ Issa Lagane la mujj a tudd daa mel ne daf ko fàttoon daag mu ne ko barab bu ñuy wax Lagane kat jaaroon naa fa nee na sëriñ bi ne ko xaaga saa foofaay barab ba ne xaaga saa foofaay barab ba daal ne ma waxi sëñ Tuubaa jooju ci moom lay barkeeloo ne ma sëñ Issa dafa jaar dafa fanaan
ba mu xëyee mu dem ci boori njënd googu waaye barab ba tax ñuy wax Lagan dëgg-dëgg mooy fa daara jane loolu kon ñu sant yàlla bu baax ginnaaw barab bi dugg na ci nopp ku baax ka mu junj ci ne foofaay barab ba lu àdduna yàgg fii mooy barab bi man loolu laa jàpp kon nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax ci di leen ci dalal jàmm te di ci woo dongi tar bi yëpp yi nga xam ne seenu cër fii la ne dañuy wax ne bu ñuy séddale kuñ jox digg ba wala xol ba soo yoo ndax mooy jëmm ja kon buñ jógee di liggéeyal sëriñ bi kuñ ne yaa jëm Lagan am nga taw feex sëriñ man loolu xam naa ko wax dëgg yàlla man loolu am naa ci lu wér ca loola kon bu ñuy séddale kuñ séddal Lagan sooyoo man nag wëndeelu naa ci barab yu baree bare nekk naa fi njurul dem naa xel kom ci daara yu baree bare waaye wóor na ma wóoral yàlla li sëriñ bi waxoon day ci barab bii am naa ci man lu ma xamal sama bopp kon bu ñuy séddale kuñ ne kaay dem Lagan sooyoo waaw yàlla seere na ko sooyoo ndax yu baree bare kon nag ñu ngi ci woo ñëpp ci liggéey bi te di leen ci jaajëfal bu baax nag tey ñaan ngeen daje ci ay xéewal ak jagleeg sëñ Tuubaa ndax nag bëgg a liggéeyal sëñ bi am na waaye sëñ bi bëgg nga liggéeyal ko nag baax na waaye yéen nag sëñ bi bu la tànnalee barab ba nga koy liggéeyal mu dëppoo na gën kon noonu rek la ñuy jàpp ne moo gën kon nag yàlla na doon la gën ci yéen ci doon ko ci noonu ci barkeb sëriñ bi su ko defee daal ñu ngi ciy woo ñëpp te di leen ci gën a soññi bu baax a baax tey rafet njort itam di ci woo ñëpp nag ñi nga xam ne daal seen wàll fii la jëm nañ ci góorgóorlu te sant ci yàlla bu baax a baax man de saa wàll bu ne mu doon fii ma yoxoo su ñëw Lagan ma alhamdulilah wax dëgg yàlla kon nag sant yàlla bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xanaa kon ñu yemane foofu bu amee lu ngeen ciy laaj rek ñu dolli ko ci waaw moom de xanaa day mel li ci matoon a wax lépp wax nga ko ndax li nga wax mënul weesu soññee ak leeral li nga xam ne moo war a am ndax daanaka bëgg nit ñi jëriñu moo tax waaye la daan am mooy am murit moom fu ko ab sëriñ jëmale rek foofu la war a jëm loolu moo war a am xanaa loo ci dolli rek mooy ci wàllu liggéey bi day mel ni daaw fukki ton ak juróom la waaw ren ñaar fukk kon day mel ni am na yokk waaw loolu nag dem nañ tool yi gis nañ ko di fàttali mbooloo mi kii mooy sëñ Xalil Lo moom di bokk ci sëti Cheikh yi mag yi àndoon ak sëriñ bi tey mu ànd ak sëriñ Saliou ba fi mu nekk nii bërëb bi sëriñ Saliou moo ko fi defaloon bàyyi ko fi ba ci ginnaaw jugee fi mu nekk fi sëriñ Cheikh ba léegi lépp ci loxoom la nekk ku fi ñëw ci moom ngay aju mu nekk jëwriñ ju baax di sàkku ci képp kuy seetaan suñu vidéo nga ñaanal ko suñu borom dolli koy ngërëm dolli ko wér dolli koy tawfeex barke Cheikh Saliou Mbacké wax dëgg yàlla bërëb bi ku gis ni ko suñu Cheikh def fi suñu bàyyee xam ne sëriñ Cheikh mi ngi la ko bàyyee te xam na lim ko bàyyee tamit bëri waa ne ko wuutu way juróom sàggane bërëb bi mu ko bàyyee waaye moom da sàggane wu ko fonk na ko te ma ngi cee dem te la ci war ma ngi koy def waaw kon nag ñu ngi jërëjëf jaajëfal ñëpp jërëjëf sëñ Xalil bu baax a baax xam naa loo ci mën a kii rek ñaanal mbooloo mi rek sëñ bi lu mënta bëri ba doy ma néew di ko yàq waa kay jërëjëf yàlla nañ ci dajeeg taw feexi sëriñ bi bu baax a baax sëñ Saliou moom yëfam ni rek la di murid yi di wax naan sëriñ bi tayam bi ne day gàcceel démbam loola moom lu ñu gis ci ginnaaw sëñ Saliou la ndax barab bi macha allah sëriñ bi góor la yàlla na fi yàgg loolu te wér mooy sëriñ Cheikh naay fàttaliku bi sëriñ bi di soog a fàttu bi ñuy lijjanti ginnaawam ci daara yi ba ma fekkee dama ko fekk Tuubaa Xelkom mu ne ma seen daara jooju kat nee nañ man lañ ko sédd ndax daa xeetoog man ma ne ko ràpp na de mboolem daara yi sëriñ Saliou bàyyi de fii mu ne Lagan na ci gën a ràpp waaye moo ci ëpp mbóot mu ne ma nga ne ma ne ko waaw moo ci ëpp mbóot de moo ci gën a ràpp waaye moo ci ëpp mbóot ma nettali ko lii ma doon nettali lii léegi mu ne ma alhamdulilah kon ne xanaa ñu jàppee wax jooju ak laxasaay te fas yéene ko faa liggéeyal liggéey booba it nag wax dëgg yàlla ñun teg nañ suñu bët ndax xam nañ fa mu fekkoon daara ji ak fa mu ko yóbbu néegu yàlla bi muy defar ci penc mi rek wax dëgg yàlla ab coono dëgg la ku yàlla ñurut doo ca def lu toll ne lim ciy def ak yeneen ñoo xam ne ci ginnaaw sëñ Saliou la ko taxawal kon nag noo ngi ñaan ci barkeem sunu borom yàggal ko te wéral ko yéen itam ak nun
sunu borom yàggal nu te wéral nu te jox ñu foom muñ mën a njukkale sëñ Saliou ci liggéey bi ndax ñun ñëpp kat ñoo am yéene njukkalu muy dongay tarbiya yi muy doom yi muy sët yi muy soppe ku ci ne am nga yéene njukkal sëriñ Saliou liggéeyal ko nga njukkale la ko kon nag liggéey boobu li tax muy jàppandi mooy am ak wér akum koom akum mujj yàlla nañu ko sëñ Tuubaa defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi jërëjëf mbokki internet yéen ñi baaxoo jëlee di taataan si Khelcom Net ay xibaar ak lépp loo xamante ni day aju si biir kër sëñ Saliou comme ni leen ko waxee rek ñu ngi toogoon a sëñ Xalil kon ni sëñ Abibulahi bu sa waxee moom jëwriñ la joo xamante ni fi mu bokk doyoon na sëkk mu ëlbatiku ànd ak sëriñ Saliou ba yàlla def li nga soob si sëriñ bi mu continuer àndaat ak sëriñ Seex muy jëmm joo xamante ni nii ñu ko gisee si image bi nii saa su ne nii lañ koy fekkee mu doon koo xamante ni daal moom fees na del te woyofal boppam lool nga xamante ni daanaka boo ko fekkoon si biir tu tànk yi da nga koy jàppee sax koo xamante ni day mel ni ku léppam ñëwut te fekk loolu moom li sëriñ bi bëgg moom foofu rek la nekkee kon sëñ Xalil ñu ngi lay ñaanal yàlla nañ fi yàgg daje te di wax amiin si ñaan yi di ñaan bu baax a baax tamit suñu site bii di Khelcom Net nga ñaan si bu baax a baax mu gën a jëm sa kanam di rafetlu waa liggéeyam bu baax a baax jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah